أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله wasalaamaani ala rasulillahi wa mawala. mbokk yi ñuy teewlu ci Al Haqiqa TV ñu leen di nuyu di leen ziar di dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi ñu daan amal te di ko sukkandikoo ci téereb sëriñ bi mu tuddee Faydul Ghaniyul Mughni di jàngale pas-pas ñu tawxiid. ñu war a dal tey ji ci suñ jotaayu fukkeel ak juróom-ñeent ci buntu bu ràmm li aju ci ràmm. sëriñ bi wax ne wa wajaba i'tiqaaduna shafaa mimman yuridu rabbuhu irtifaa. mu ne wa wajaba war na i'tiqaaduna ngëm suñu wala suñu ngëm ashafaa ak ràmm mimman jóge ci ka nga xam ne yuridu namm na rabbuhu boromam irtifaa ak yëkkatikoom ka suñ borom nammug yëkkatikoom. kon bokk na ci li nga xam ne dañ ko war a gëm ci pas-pasi lislaam yi ne ràmm lu am la nga xam ne yàlla daf ko jagleel ñenn ci ay gaayam ngi seen daraja bi kawe ak cër ba leen yàlla may teraanga ci teraanga ak niñ déggale suñ boroom. ràmm nag mooy teggil nit lu waroon a tege ca kawam wala lu mënoon a tege ca kawam ngir ay jëfam nga teggil ko waaw. loolu am na ci yoonu àddina noonu la amee ëllëg nañ war a jàpp nit yóbbu ko kaso am jëm ju am daraja taxaw ne déedéet def leen ko nii tinu ñu may ko kooku la mu waroon a tëdd lépp du ko tëdd. ëllëg itam noonu la demee daañu ko war a xisaab ñu ràmm ko ba kenn du ko xisaab daal di dugg rek àjjana noonu. nit dana war a dugg safara ci jëfam ñu ràmm ko ba du ca dugg dana ca dugg ñu ràmm ko ba mu génn ca ak yu demee noonu yi. dana teggoo ay coono ëllëg yu metti ñu ràmm ko ba coono yooyee teggi ko dina gën a leer. kon sëriñ bi ne kon war na ñu fas ak ràmm ne lu wér la lu am la jóge ci ka nga xam ne suñu boroom nam ak yëkkati ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu ràmm gu màgg la ci junj ashafaatul uzma nga xam ne yonent bee ko jagoo. shafaa nag doon ay xaaj yu bari bu ñu xoolee ca ne ko yàlla jagleel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ràmm mooy ràmm gu màgg ashafaatul uzma ak yeneen xeeti ràmm. maanaam ràmm gu nit ku baax am rek yonent bi am na ko ba noppi am ràmm goo xam ne nag mooy ràmm gu gën a màgg. ndax ni mu ñëwee rek ci xadiis ne bés pénc ba dana tar lool taxawaay ba yàgg lool. yonent bu ñu yaakaar dem ca moom mu joxe ngànt waaw bokk na ca yonent yàlla Ibrahim bokk na ca yonent yàlla Muusa ak Isa waaye fa ñu mujjee mooy joxuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu demee ci yonent bi nag nee na ma dal di kañ suñ borom ci ay kaddu yoo xam ne daf ma ko yenkeewal. bu ma ko ca kañee dal di ko sujjóotal mu ne ma jógal te laaj ñu jox la. ràmmul ñu tinul ñu tin la. mu ne nag mu ne suñ borom sama xeet wi dimbalil sama xeet wi yërëm leen. loolu sëriñ bi tënk na ko ci awwaay ca mimiya yawma alqiyamati taati ruslu xaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. gis nga bu ko defee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca taxawaay bu metti boobee ak ñaanam ak dinoom moo tax suñu borom teggil ko bindeef yi ba noppi nangul ko ñamuy ràmmul ci aw xeetam yeneen xeeti ràmm comme niñ ko tuddee léegi. loolu nag lañ tuddee ashafaatul uzma loolu ñu junj léegi noonu.
sëriñ bi ne kon wa bi shafaati nabii ci rammag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju lay génne xawmun aw nit waaw bi man ca ka nga xam ne ataana ñëwee dikkee nañu minhu ca moom alfaraju wuññi njàqare te kooka mooy suñ boroom kon dana am kon aw nit woo xam ne danañu génn maanaam ca musiba ma ca safara ci ramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu beneen xeeta ngoo waxoon nañ ko léegi junjoon nañu ko sëriñ bi newaat yashfa'u day gën a leeral rek li ko jiitu yashfa'u dana ramu sayyidul wara sangum bindeef ya fil ummati ci xeet wi ci xeetam wi fii baadiha lam ca nam mooy ca lenn ca xeet wa ndax nekkul ne xeet wa wépp lay ramm waaye dana am ñu mu ramm ca xeet wa dana am mbooloo yoo xam ne dana ramm ca seen biir ñenn génne leen ci safara wala yu demee noonu waaw wala ca coono yooyee yow ma yaqulu bis ba muy waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ummati yi sama xeet wi ummati yi comme ni ko xadis bi indee waaw kon daal sëriñ bi nee na yonent bi dana ramm nga xam ne mooy gën gi muy def dana ramm ci biir ñenn ci xeetam wi bis ba muy waxee naan sama xeet wi yàlla di ko nangul xeet wi nag duul ñi nga xam ne dañ koo gëm rek ñooy aw xeetam waaye xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko waxee ñaari pàcc da cay feeñ mooy xeet wi nga xam ne ñoo ko nangul wuyu wooteem bi ak xeet wi nga xam ne ñoom wooteem bi daa yegg ci ñoom rek fi ne képp koo xam ne woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yegg na ci yow ak loo mën di doon ci xeet wala diina joo mën a bokkoon ca xeet wa ngay dugg ca xeetu yonent bi ngay bokk waaw ñu mu doon woow benn nga nangu benn nga ñàkk nangu waaye ci nga bokk kon bu dee ramm gu njëkk gi moom nga xam ne tegg coono yowmal xiyaama taxawaay bu metti ba loolu moom ñëpp la làmb ñëpp lay ëmb waaw bu ko defee li muy junj fii ci génne safara moom loolu mooy li nga xam ne wala teggil la xisaab wala yu demee noonu duggal àjjana yooyu nag daa am ñu ko jagoo xeet wi nga xam ne maam dañoo wëyu wooteem bi te xëy na ñoom ay bàkkaar wala yu demee noonu sëriñ bi ne wa ba'dahu ginnaaw loolu yaxruju dana génn min niiraani jóge ca safara sax jóge ca safara waaw yonent bi di ràmm ginnaaw loolu yi dana génn kooku dana génn jóge safara ba'da liqaa niqmati ginnaaw ba mu dajeek fayantoog mbugal ga wala xusraani ak pertaange ga kon ki nga xam ne maanaam daa tooñ suñu borom ba suñu borom fayantoo ko moom ci mbugal def ko mooy aju perte ndax ku tàbbi safara rek mbugal ñeel na la perte ñeel na la kookee bu fekkee yàlla boole na ko ci ñu ñuy ràmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm ko day génn ci mbugal moomee kon daal loolu mooy tënk li nga xam ne moo ñëw ci wàllu ràmm loolu nag daa mel ni boo gisee sëriñ bi daa mel ni day wax ci ràmm bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñu xam ne yonent bi ni muy ràmmoo noonu la yeneen yonent yi itam amee ràmm waaye nag c'est ràmm bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ëpp seenu ràmm daana ko wax ci ay xadiis ci sant yàlla naka malaaka yi sax nañu ràmm ak koy jegeñ yàlla ñi ci jullit yi ak awliya yeeg yooyu nit ñu baax ñi yal nañ ci yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy ràmm waaw ndax yàlla nee na ci ndigalam rek lay amee waaw man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi ak laa yamlikuuna shafaata illa man adina lahu arrahman ak laa yamlikuuna shafaata illa man ittaxada inda arrahmani ahda kon daal noonu la mu ngi noonu kon yàlla may ramm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ramm ya gën a neex mooy duxulul jannati bi xeyri xisaab
kon jërë ngeen jëf ñu taxaw ba foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah